mbokk yi ñu nañ leen di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen a raw kii di Mame Ndiaye Savon nag ñu ngi ñëw di waxtaan ci li nga xamante ni mooy trahison ak acte bi nga xamante ni nag kenn ci xaritu Zale Mbaye yi def na ko ba tax na nag ñu génn di dénoncé ñu bàyyi leen leen si vidéo. am naa 33 ans oui 33 ans su ma ci tegaatee 20 ans ma matal 50 ans ay man màgget naa da baax ay man ndaxam dinaa amati jëkkër màgget naa de lii de la yàlla dogal yàlla yokkaat na ci samay at ma koy ñaan yàlla nag déwén yàlla naa ko fekkee ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di souhaiter sama bopp happy birthday longu fii ci man lu ma dund doyut naa dund ba samay may di baawaan jom fulla fayda personnalité lii de yàlla may na ma ko tubaarikàlla masha Allah di wax di souhaiter sama bopp happy birthday longu fii ci man di souhaiter képp koo xam ne rek yaa ngi judd ci mois décembre di la souhaiter happy birthday longu fii ci yow di leen wax ne leen ngeen dund am leen fullaay dund ndax xale yi judd ci décembre yépp a mat barom xale yi am nañu fulla am nañu fayda am nañu personnalité leen góor yabu leen te kenn du leen mës a yekk fii ñu toog am naa 33 ans ñu bari wis di naan ñoo lay ñaanal ñaan yu ne joyeux anniversaire li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal fan mu gudd ak wér gu yaa ñoo ko la ko ñaanal ñëw leen ñu fekkee ñëw leen ñu fekkee joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire yal na la yàlla fay sa xol wax leen ma amiin wan la sa tekki foo xool wax leen ma amiin santa sa ordonnance ma di ma feete so may feete paam yàlla yàlla ko fekke waat joyeux anniversaire ñëw leen ñu béggee ñëw leen fecci leen bis bi moo dellu see joyeux anniversaire xaritu Zale Mbaye bi dëkk Rosso Aliou Sène dama leen naa Aliou Sène ñëw na xaritu Zale Mbaye te mu dugal ko ci TikTok bi xam ngeen lan la def barki démb la fi ñëw jënd fi njëgu 400 000 40 grammes koroog mu ànd ak Zale Mbaye jënd fi njëgu 1 million 1 million la njëkk a jënd produit 1 million la njëkk a jënd produit dem jaay ko mu jeex te boo jëndee 1 million 100% ngay am mu ñëwaat jënd 400 000 jeexagul mu ñëw rempli jëndaat 400 000 barkaati démb fekk Zale Mbaye nekk fi Zale Mbaye mi ngi Thiès capturé leen ma li may wax de Zale Mbaye nekk fi Zale Mbaye mi ngi Thiès mu ñëw daan ne ma Mame Ndiaye damaa bëgg nga jaayaat ma njëgu 400 man ko ndax dangaa jeexal mu ne ma jeexalu ma mais produit yi dafa gaaw yow sa produit yi dafa gaaw waa Rosso Mauritanie ñëpp maa leen di jaay waa Rosso Mauritanie ñëpp maa leen di jaay sa produit yi dafa gaaw ma jaay ko njëgu 400 000 xam nga démb ma lan la def dem jëmb ay saabu boole kook samay produit man moo tax bëgguma defal nit vidéo wala ma jaay ko en gros parce que yenn yu mel nii tey imaginer saabu boobu mu jàmb teg ko ci samay produit xaw ma saabu bi nuñ ko jàmbee nit ki jël ko sangoo ko mu ne en représentant Mame Ndiaye bi nekk Rosso Mauritanie moo ma ko jaay te saabu yi bokku ci lenn nag xamal naa leen ko alerte naa leen gis nga loolu noonu mu teg foofu de stock boobu muy jaay bu jeexee jaayatuma ko ku jënd ci moom sa yaram bu yàqoo sama yoon nekk barki démb am na ku jóge Kayaar ñëw di jënd njëgu 500 000 ma ne ko jaayuma la mu may saraxu ba ma jaay ko man ko parce que dañ may def yu mel nii dama leen di jox sama produit duñu gore ma woo Zale Mbaye waaye xaj bis boo fekkee danga koo yar sa kër yàlla na màgg matt sa doom yi xaj yi yàlla nañu vengé wu xaj bu dee yow yaa bu dee danga leen a jaay yàlla nañu vengé wu ba ñu interdit xaj ci réew mi vengé wu xaj yi yàlla nañu vengé wu parce que li ngeen xaj moo rëy bonheur naam ñu war a naam ko ci seen yaay nga teqati leen
démb ba tey dama amee stress léegi dafa sérieux kii moom rek ki ñu ma booleel dafa sérieux fekk sérieux woo dara ne sérieux pas kumba boobu ba tey mi ngi jooy fi mu ne sax mi ngi nopp parce que mi ngi koy miis waaye boobu ba tey mi ngi jooy boobu ba tey di jooy boobu ba tey muy jooy fu ne lay dugg xoola day jub xaj yi ndekete ñoom su fekkee ñoo jur doom bi dañ koy xam kumba day xentu xaj yi ma may su leen xentoo rek dem parce que danaan kii ñii du samay doom dafa sax ci xol parce que sidit la doom sidit la ñoom ñaari sidit la dagg moo leen di tàkkale waaye yow it dina la kutte yow laa ilaaha illallaah yow histoire Sénégal bu ñuy bind ay mala yow sa histoire day génn yow bu ñuy bind ay doy ko de mu dem jàmb ay saabu boole ko ci samay produit yow dangaa neex yow ku neex nga lii moo tax ku ma daay en gros boo ma nee defal ma vidéo ma ne la defaluma vidéo parce que man samay produit dama koy jàmm labialement dama koy jàmm ak xol bu sedd dama koy jàmm def ci ay produit compte ma ngi nii yaa ngi dégg borom compte bii la compte baa ngi nii li mu yor nag produit na ko jaay stop bi ba pare yaa ngi dégg xoolal stop bi maa ko jaay gis ngeen maa ko jaay waaye bi ma ko jaayee teguñu ci une semaine mu jeexalu sax ñëwaat jënd 400000 ne ma damay remplir parce que sa produit dafa gaaw waa Rosso dañ ko bëgg waaye yow sama produit daa gaaw waa Rosso risatol la nekk risatol la nekk mais yow sama produit daa baax waa Rosso waa risatol ñu ngi koy jënd loo ca jàmbaatee di ca teg noonu la ñuy def yàq sa produit yàq sa loxo nit diwoo ko yaramam yàqu wala nit diwoo ko yaramam am benn kërëng-kërëng ñu ne remplaçant Mame Ndiaye bi nekk risatol moo ma ko jaayatuma en gros waxoon naa ko fi ngeen ñëw jooyoo ba tappaloo su ngeen gisee ma jaay en gros rek xamal ni kooku ki may jaay ki nekk Kaolack kooku sama mag mooy sëy seen kër nday aram mooy sëy seen kër nday aram ñëw ne ma jaay ko ma ne ko yaa ko garanti mu ne ma waa te ki nekk Kaolack bi ma ko jaay ba tey jambu dara teg ci amoon affaire problème ki nekk Gambie ndax dama ko jaay mu jamb boole ci kooku ba tey laa ko bàyyi démb am na ku fi waaye nee naa leen mën naa leen a jaay ngeen jaayam waaye képp ku ma gis nga publier leneen lu du sama produit nga jamb saabu teg ko du ma la jaayat parce que xam nga la laay bañ représentant Mame Ndiaye bi de moo ja jaay saabu bi nag ci pot yu tàpp la ko def kum ko jaay du samay saabu te moom désormais dootuma ko jaay bu yeboo nga jaaree fi xam ni dootuma la jaay ndax démb bi ma woowee Zalmay dafa mer vocal yi ma Zalmay dafa ma ne mu ne ma bàyyi ma woo ko Zalmay woo na la téléphone wax na la ñaari laaya ne la Mame Ndiaye du def vidéo Mame Ndiaye dafa bàyyi woon jaay man maa wax ba mu jaay la ndax sama xaritu benn bakkan la waaye waroo jëmbaat saabu di fa teg di ko booleeg produit man nag Sénégal heure bu ñu xëyee dañuy toog nee dama cere ma ne leen xanaa ñaari Mame Ndiaye daa am ci savon ci réew mi ba pare su ma toogee ne bàyyi naa histoire bàyyi naa ay wax bàyyi naa ay coow ñu indil ma ay problème indil ma jafe-jafe àddina indil ma ay yaama gën a xam waaye jël samay produit dem di ci jëmb leneen nga teg ko fan nga ko teg fan may jooy xaj pareegu ma ñëwaat ci abay produit waaw man sax du da ngeen may tooñ nag wax fa dëgg yàlla mën nañoo sàcc sama xaj ma koy jooy dem ba tey nga ñëwaat def ma nii ci produit yi falsifié produit yow fii nag bu ma la yóbbu woon police rek doo wax waaye du ma la yóbbu sama deret laa doon xaar sama deret may nañ ma xaj de mais sama deret laa doon xaar mi ngi mel ni nga war a am doom dem adopté bi su ne xaj yi ma am adopté du sama deret adopté la xaj yi ma may adopté la démb ba tey may jiifi jaafa wasi jëy démb ba tey may jiifi jaafa wasi jëy su ma waree wax 1 ni 2 su ma waree wax 3 ni 4 su ma waree wax 5 ni 6 nga teg ko fan tas sama yaakaar gi nga tas te maa ngi naan xaj bi de kumba de bii paa doomam yi dama leen di tudd loolu laa wax dama leen di tudd
dama leen di tudd lundi nag ñeenti xaaj yi ma may dama leen di tudd lundi xaaj yi dama leen a waxoon ñu ma leen di tuddee ba pare ay yow man vétérinaire bi ndeysaan ba pare xoolal wax ji dafa duu oui je pense que je pense je may tul ma j'ai trop peur